Assalamualaikum, man la Papa Moussa Mbaye, menuisier métallique aluminium, Louga, quartier Sainte Sud. Wa liggéey bi de wax deug yalla ñun mom lañ opté té mom lañuy def deug yalla ñong ci agi att ak ni ñong ak mom té di ci liggéey nak ñu jangal ñuko ñu dem ba yor ci ay atelier di ci jangal ay emprunté deug yalla yor ci ay xalé di leen jangal métier danaka amna ci ay 15 ans ci métier bi wa amna ci 15 ans ci métier non amul ko ci fay am ñom ñep amul ko ci fay dañuy ñew jang métier seen wajur indi len ñu waxtaan ñu ni dañu bëgg jang métier comme man ni mako defewon fa ma joggé won deug yalla lo tax fayu won ci kenn ñam daal wax deug yalla dañ lay jang métier kep ku ci yalla def muy sewur sax sa xam xam da dem ak mom wa difficulté yi mom wax deug yalla ah si ñun ñi nga xamanteni ñun mom ni ni liggéey ñun du ben comme liggéey ak ay état ak yuma xamul non ñun liggéey ñun ñoy am suñu santier bop diko liggéey à part lolu amul état bu ñew fekk suñu daan am ma jox le métier bi am ma jox le santier bi nangam sangam dédé wax deug yalla ñun mom ñoy débrouiller suñu débrouiller bop am suñu client bop ñi xol suñu liggéey mu di len neex tamit ñom ñu diko bëgg rek pour ñew liggéey lañ waye à part lolu deug yalla ñun ñoy créer suñu création bop di liggéey suñu bop amul daal wax deug yalla ben état ba nga xamanteni ñew na fekk ci ñu ci li ñuy def ñun lu ci melni chambre de métier mo ngi fi ñun am ñun ay artisan lan am nañ seen carte bi duma la neub am nañ ko mais wax deug yalla ñu wo dem na fa man ñu wo ñu di ni laaj ñu ngi ñum seen filiation daal ñu jox ko suñu filiation yépp mais depuis bobu legui wax deug yalla de ah man de musuma gis ci ñom dara la nga xamanteni ni manam joge na ñu ni li sambu de métier mo la ko jox mu jëm ci sunu walu liggey bi lool mom wax deug yalla bu mo waxe deug rek lool musa am fever bi xawon am tuti ki mais yalla sutural nañu ba ñu ci bari amna yenn boy nga xamne dama leena wañi won sax amna yenn boy yo xam dama leena xawona wañi sax pour fever bi pour ñu man di dajalo yenn dajalo yu metti ñu ñew rek quelques ki rek ñu def la nga xamne moy le maximum rek après ñu delu wat ñu koy liggéey sax mom day xawa yag temps bi sax da koy xawa jël parce que du ñepp ñew pour ñu liggéey encore ay masque ak yoy yep wax deug yalla gaay do non ko servir waye ñun de gisagun ci sun bop waaw ñun mom ken joxuñu dara gisagun ci sun bop tayit yalla baxna la ñoy sante yalla tamit ñun dal ñun ñong seen gannaaw comme te yalla def na ni ñom am nañ seeni carte ñun jënd nañ carte bi ñun ci seen biir ñun ñong ci seen biir ñomit ñun ñu mëna jappelé tamit ci suñu liggéey tamit mom mo gën ci ñun que ñun ñuy gagner santier direct bu fekké kay di ni laaj yépp pour nit koy am ko ci liggéey bi ñun am nañ ko kon bok ñun war nañu mëna dem gagner santier mo gën kérek keneen ñew dina ko gagnel dina ko jox wax deug yalla buñ sañan tamit lool ñu defal ñuko